assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi xaraam na ci mukallaf lu ñuy wax aaw ak jëw ak mbañeel ak iñaan ak déggtal. déggtal mooy def lu baax di ko nettali ngir bëgg ñu naw la. aaw mooy boo defee dara di ko rëyal yaakaar na yaa ko def. li koy waral itam mooy fàtte yàlla rekk. boo bëggee mu faju dangay xam ne jëf ji lu mu rëy rëy moom moo ko yàllaa ko moom te sax jëfoo ko na mu waree. te boo xamoon yàlla xam ne li war ci xàqam andiwoo ci dara. te képp kuy sukkandiku ci kudul yàlla dana dem bis ba cet ci moom wecci. te mën naa am yàlla nanguwu ko ngir sikk ya ca nekk. ndax bëri na jaamu yàlla yoo xam ne la leen yàq mooy yëg goo ko yëg ak naw goo ko naw. warul ci benn jaam muy woote wala muy jàpp rëyug ak jaamoom. jëw mooy waxal sa mbokk mu fi nekkul loo xam ne bu ko déggoon du ko neex wala nga wax ko ci ay yëfam mel ni aw fasam wala ab otoom wala yéreem te mooy dëgg te muy dëgg mooy la nga wax ci moom fekk mu nekk ci moom. bu dul dëgg nag moo tudd dur maanaam bu fekkee la nga wax ci moom du dëgg moom loolu sos lañ koy tuddee te mooy boole fen ak jëw. naka noonu dañuy tere bu teewee ngay tudd xayibam ndax moo ëpp lor. ku wax lu bokkut ak loolu juum na. am na ci alquran fu sunu borom di nuróole jëw ak lekk meddum nit. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax sayyidatuna aishatu radiyallahu anha waccul ndax booba daa am jigéen ju ko romb mu wax ne kii mbubbam mi li ciy watu daa gudd. ba mu waccoo dogu ndawal wadd fi suuf. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waat ci yàlla suñu borom ne ko dog wi bu reesoon kenn mënulaatee tàbbi sawara. nee ñu jëw moo gën a bon lekk meddu mbaam. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas nay dem am ku ko dab ne ko halku naa mu ne ko lu la alak mu ne ko dama njaalo te tey ko te am naa soxna. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko wóol nit ñi ñu jàm la. mu woo leen ñu rey ko. ba lii jàllee am ñaar ñu topp ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di jëw kookoo faatu. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di dox ba yegg ci mbeddu mbaam mu ne leen kaay leen lekk ndax moo yemook li ngeen di wax. daa di ne waat naa ne gis naa ko ci àjjana mu sol yére yu gudd ñooñee am kersa lool. mañeel mooy bañ ab jullit ci dudul benn sabab buy waral nga bañ ko ci lislaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.